mooy Serigne Touba kan mooy Serigne Touba duñ ko mën a tudde nee na nu dul ni mu tudde boppam mu yaa Abdullahi wa xadimu rasulihi jaamu yàlla la nangoo tudde boppam di kii liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu nu ko tudde wenn tur wut loo mooy jëmm ji nga xam ni dafa dégg maanaam laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah dafa dégg maanaam laa ilaha illa allah muhammadun rasulullah mu fab ab dundam ni ko tipp xaaj ko ci digg bi benn bi mu jox ko laa ilaha illa allahu ba ca des mu jox ko muhammadun rasulullah bu ngeen xoolee dundub Serigne Touba bépp xasida yi ba xasida yi jeex génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ci ko amum seetantal kasbiya tawxidun wa madxun lin nabi sama fargu gépp mooy wéetal yàlla ak tàgg yonent bi utihu ilahi xaadiman lil wasilati damay topp yàlla di liggéeyal sama wasila daraam génnul laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah ak jaamu yàlla nit di jaamu yàlla ga sun borom soxla ndax jaamuwul yàlla ngir xemeem jaamuwul yàlla ngir ragal waaye dafay jaamu yàlla ngir ni yàlla dañ ko war a jaamu di ko jaam walam azal a'buduhu ta'zima musuma dañ di ko jaam waaye màggal ko képp ba tax ma di ko jaam rek liggéey bi mu doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéeyalu ko ngir bëgg dara waaye daf koy liggéeyal ngir bëgg ko lam yujibil xidmata xubbul asjadi bal xubbu man ju'ila nuura sujjadi liggéey lii ma koy liggéeyal bëgg wuru sa xaalis soxul ma di ko def waaye ak cofeel daani li ixdaami nabi xubbu zaatihi daani ila madxi nabi xubbu zaatihi bëgg ko moo tax ma di ko liggéeyal bëgg ko moo tax ma di ko tagg kon jaamu yàlla ak Serigne Touba du jaamu yàlla ak kuy commerce boo jaamoo mu neex nga sax ca bu naqaree nga teggi sa tànk wa min annaasi man ya'budu allaha ala harfin fa in asaabahu xayrun itma'anna bihi wa in asaabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi déedéet jaamu yàlla ak Serigne Touba du jaamu yàlla ak kuy commerce ba bu neexee nga sax ci bu naqaree nga génn ci waaye jaamu yàlla la goo xam ni bu neexee mu sant yàlla bu naqaree mu muñ yaa rabbi dafa wax ne yaa rabbi in a'taytani fa shukru boo ma joxee ma sant la wa in mana'ta fa ridan wa sabru boo ma teree it boo gàntalee it ma nangu sa dogal boobu it muñ ko ànd ak yàlla ni suñu borom bëggee ko ànd ak moom ndax nee na ko man'uka afdalu min al ihsani min malakin aw jinnin aw insan ma ñaan la nga gàntal ma sax moo ma gënal rafetal gu jóge ci malaayika mbaa mu jóge ci jinne mbaa mu jóge ci nit moom mu ñaan suñu borom gàntu moo ko gënal may gu ko jóge ci malaayika mbaa mu jóge ko ci jinne mbaa mu jóge ko ci nit li kaw ni man ayka huwa al ataaya li mahwihi al uyuba wal xataaya ngir ma ñaan la nga gàntal ma mooy dëgg-dëgg ak may ngir dafay far ay ayib di far ay ñaawte wa kawni ihsaanil bariyatil xijaab te rafetalu mbindeef dafay doon kiiraay lu dox diggante nit ki ak borom moo tax mu ñaan yàlla mu gàntal ko moo ko gënal nit may ko mbaa malaayika may ko mbaa jinne may ko ku bañ biddaa la te bëgg ku topp sunna moom Serigne Touba mësta dañ di digle ci ay mbindam topp sunna ak moytu biddaa wax ni lu baax lépp mi ngi daje ci topp sunna si yonente bi waaye yu bon yëpp it mi ngi daje ci topp biddaa is jumia al xayru fi littibaai wa jumia al charru fi libtidaa moom ci jëmmi boppam it mu leeral mooy kan leeral déclaré boppam wax na ni ba ma ameem xel ak tey musuma dañ di gëstu xam suñu borom walam azal mundu aqaltu taliba maarifatan billahi jalla taiba nee na musuma dañ depuis ma xelloo ak tey di gëstu lu ma xamal suñu borom loolu moo waraloon muy wëreelu ci diggante borom xam-xam yi ak nit yàlla yi fa jiltu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa qawliya boole sama yéene ak sama jëf ak samay wax ngir sàkku ak xam yàlla rek xatan saraftu ama jaysh
ba ma demee nag ba atum jay seen ci laa wëlbatiku ila xidmati xayril alamina dem ci lii muy lu ko sunu borom tànnat muy liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te nag liggéey bi yonente bi ci boppam moo ko sàkku raama rasulullahi min ilahi kaw nii xadimahu yonente bi ci boppam moo sàkku ci sunu borom ma nekk xadimam mu ni bi ma demee ba atum jay sasin ci laa wëlbatiku jëmale lépp ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na fu mu wax ni fi ma jëkk a tàmbalee liggéey bi mooy aju ci yonente bi liggéey bi maa ngi ko feeñal ci atum jay sasin waaye ca atum asasi la ko sama xol jàppoon awalu mabtada bihi alxadimu taalluqun biman lahu taqdimu wa adhara alxidmata aama jay sasi wa qalbuhu admaraha min asasi liggéey boobu muy déclaré nag ni bi mu bàyyee lépp dafa féetewoo liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam liggéey bépp daf ko ndëxañ ci biir xasida yi loolu kon danañu ci xamee importance bu xasida yi am importance ci ab murit ndax léppam daf ko wëlbati jëme ko ci liggéeyal yàlla ci alquran jëme ko ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci di ko tagg ak di julli ci moom lahu alayya xidmatul kitaabi murtafian bihi bila itaabi huwa xalili wa habibi sarmada axdimuhu da xidmatin li ahmada mu ne dama warlul yàlla liggéeyal alquran ndax mooy sama soppe di sama xarit moo tax dama koy liggéeyal di liggéeyal yonente bi kon ñaari liggéey yooyu la boole liggéeyal alquran ak liggéeyal yonente bi